muy kàddu yoo xam ne nag xëy na dinañ sax lottu ci biral ko ni mu amee waaye ñu jéem ci rek lañ man ndax bisu cant gi ñu weesu ci guddi gi bi ñu nekkee ci bâche bi ba sëñ Omar di wax naan moom da koo jaaxal li ngeen ko sotti ci moom li son borom sotti ci moom loolu da koo jaaxal waaye man nag li ma jaaxal mooy foo ma suñ borom yóbbu ndax waxtu woowu de fii suñu waxee loolu man laa noppee xam ci lu ne ci bâche bi ak ñi ne ci bâche bi ñëpp xamatuma ci dara sëñ bi suñ borom yóbbu na ma foo xam ne maa ngi jàkkaloo sëriñ bu mag bi mu toog di bind raditu ni ko Massamba Diop di jàngee ba raditu bi di jeex sama bët yi tegeekul ci sëriñ bi te ni ko Massamba jàngee ak ni ko sëñ bi bind dafa mel ni ñoo ànd waaw barab bi nag mën naa koo décrire ni mu ko bindee xaw ma fu mu ko bindee ma raditu waaye man xam naa barab bi ndax dem naa fa yóbbu nañ ma fa bokk fu lëndëm la foo xam ni man sëriñ bi nag xaw ma nag gis naa am déet wax man mi ngi toog féete ma penku ma ne ci ginnaawam waaye maa ngi janloog moom muy bind fu lëndëm la ba noppi benn da doon taw wa ilaa mu taw wa sewet ndax maa ngi gis xobi garab yi maanaam fu bëri garab la tamit maa ngi gis xobi garab yi ni ci ndox mi di jógee di wadd man fi ma taxaw ndox maa ngi may dal li ma wax nag duy gënt ndax ñi ma dendaloon ñu ngi fii am na ci ñoo xam ñu ngi fi sëñ Cheikh Ndiaye ngi fi ak sëñ Abdou Modi duy gënt du kii waaye nag nii la ma ko wone xaw ma barab bu mu doon waaye nag nii laa ko gisee fu lëndëm la sëriñ bi mi ngi toog ci lu mel ni ab kii maanaam fu ñu teg lu xaw a kawe tuuti daal mu toog nii jublu penku di bind Massamba li muy jàngit ndax boo xoolee mi ngi ko tàmbalee ci tarjumaan ci ba fi raditu bi jeexee bu mu tolloo rek day tolloog sëriñ bi di bind lool man nag xaw ma li bay di wax waaye yëg-yëg bi ma ciy am maanaam yóbbu na ma foo xam ni benn bay rek laa ci joxe misaal bi muy ay Allaahu yaa rahmaanu wallahi lazim asamaan si dafa ubbeeku asamaan si dafa ubbeeku mel ni suñ borom dañuy maanaam sëñ bi fi mu toll ci coono ak tiisaay bi ak métti di mu nekkee maanaam suñ borom dafa toll ci lu sëñ bi wax ma def ko mu teg ci fa salli bi taslimin ala xayri man rabba moo tax waaw xam nga man sëñ bi xaw ma raditu mosuma koo jàng sax loolu tamit mën naa ci misaal ci béy yu bari maanaam man jàpp naa ne sax li ma soowee mooy ñàkk xam sax gi bay di wax waaye nag yëg-yëg bi ma ci doon am rek sama xol bi dafa mel ni dañ koo teppi ni ñuy teppee si ngoom bu kole fenn di ko dindi noonu la doon def moo xëy na moo sabab yuuxu yi ngeen doo dégg ci cant gi ndax boobu mënatuma man moom nit ñaa ngi gisoon xëy na maa ngi ci tapage waaye man foofu laa ne woon man waaw ndax lii du misaal du dara lu ma dund la waaw lu ma dund la mu won ma ko waaw lépp nag xëy na ni ma ko waxee léegi du ma ko mën a nettali waaye maanaam bi sëñ bi Massamba tàmbali raditu bi ba ni muy jeexee sama bët yi tegegul ci jëmmi sëriñ bi mu toog loolu nag Mbàkke say tawféex la waaw say tawféex la ndax man xam naa ni defuma dara lu waral mu def ma lool mu defuma dara lu waral mu won ma lool lii nag bu ma ko nettalu doon xëy na nit mën nañ koo jàppee leneen waaye nag lu wér la ndax misaal yi ma ci joxe da cee jot day firnde maanaam barab bi sëñ mi nekkoon dama koy gis nii maanaam nii sëñ Fall mi toogee sama kanam moo gën a leer waaw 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 ah kay nii la ma ko wone waaw ndox yi di dal ci xobi garab yi di wadd ci kawam mu sedd guy nag waaw barab bu sedd guy man fi ma taxaw maa ngi yëg sedd bi waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf
bi nga tàmbalee xamul looy wax waaye xam naa ne nii nga ko waxee ñun ñëpp nu bokk ci jaruñu man dolli nga ma dolli nga ku fi teew man ngaa dolli keneen it ku fi teewut waaye dafa indi ci li ma doon waxtaane sànq ci coobare sunu borom fi mu ne ñaari nit mën nañoo bokk tëdd kii di gént ne ci fitna joo xamante ni am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem bay yuuxu ci gént yi jóg loola jeexital ci moom ci njàqare waaye keneen mën naa tëdd keneen kooku gént yu neex yoo xam ni mën naa dem ba gént yi am luy génne ci moom te bu yewwoo gis ko waaw li may faral di wax fii ne nun ñii ku ci ne na téye fam ne lu keneen wax nag te ëggoo ca maandu ca waaye foofa la fa nit yëg lépp mu ne su ko waxtaane lii nga wax nag moom day lu set wecc du leer naññ du lu wér kéng loo xamante ni man mii du man ca jegewuma ko jëmm yàlla ji suñu borom subhanahu wa taala moo la wiññil loolu yi ndax loolu yàlla rek ko man benn jàmm mënut loolu yàlla lam doon mayee démb tey la ko ëpple ci zahir ak ci batin dara du wàññi ko fa moom te li ma wax léegi kat alquran li ci gën a wér mooy fa xaalun li ma yurit mën naa dindi lépp te dara mënu koo dindi ci téere bi loolu mooy coobareem ci ñun ñëpp boo gisee léegi bi may wax léegi wax boo ci jël kenn ku ci nekk mën na caa dund lu dul jeex kenn ku ci nekk nag ak fam ca yam li ma wax léegi ne noonu sunu cant ko am na fu mu tàmbalee waaye amul mukk fu mu yem ne ku ci ne dund nga loo xam yaa ko dundal sa bopp yaa ko xam yaa ngi moom la man mii di wax ak yow am na ci loolu duma ko nga fenn sama junni xelaatu ko waaw ku mu ko dunduloo nag nga xam ne dund nga ko waaw ay nit nag mën na noo ànd kenn ku ci nekk am lu mu yor ci poosam boo weefee ba mel ni man nga xamante ni ab téeméer sax jafe na la bu la nit koo dendal nit mu ne la maa ngi million ci sa poos da lay jaaxal yow waaw fekk ne lam denc sax ëpp na loola waaw yàlla nu yàlla gën a dimbali yàlla buñ gis suñu bopp yàlla buñ gis suñuy jëf li nu war daal mooy di ko sant ak di gën di góorgóorlu gën di laxasaayu ne fi moom te bañ koo booleeg dara moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala wéetal ko te di ko jaamu waaye wéetal gi ak jaamu ko te muy dëgg ci nun mën nanoo jural ngëneel lu ne ak tawfiq ju ne yoo xam ne soo ko doon waxtaanee ku ko xamul mën na koo jaaxal te fekk loola du dara fi suñu borom subhanahu wa taala jërëjëf yàlla na nu defal mujj gu rafet yàlla na nu defal mujj gu rafet yàlla na nu defal mujj gu rafet